asalaamaaleykum sama mbokk internet yi maa ngi leen di jaar yéen ñi ñuy topp ci seen chaîne Nosukai Digital ñu ñëwaat ak yéen ci benn tuto Scratch bi programme Scratch ñu defee programme ay jeu wala ay scène animation wala dara maintenant bii nag ñu bëgg nu ñuy noonu ba ngeen bëggee def deux personnes yu dialogue di wax donc dialogue mën na nekk par texte wala mën na nekk par wax par kàddu mu nekk nga xam da ngay wax ñu lay dégg wala moo xam nekk texte bu ñuy bind la ñaar yooyu nuñ koy defee ci Scratch bu leen fàttee abonné cliquer cloche bi pour notification vidéo yi bu ñu dugal kon ñoo ngi leen di jaaraama di leen ñaanal jàmm voilà kon ñu démarrer voilà bu fekkee ne nag da nga bëgg a def benn scène pour d' abord li nga njëkk rek mooy dugal deux personnes donc là mën nañu dindi personne bi nga xam moo fi nekk par défaut split bi par défaut bi donc on met deux personnes voilà par exemple pour discuter donc par exemple mën nañu dugal kii peut-être voilà et encore on met un autre peut-être on met l'autre là voilà donc peut-être deux personnes yi dañuy dugal maintenant comme dañuy war a dialogue mën nañu def ñu nekk face à face donc kii la ñuy cliquer kii nii moom lañ sélectionné léegi on va modifier la direction là donc on clique sur direction ici voilà et maintenant on le met direct d'abord et ñu def ko nii waaye bu ko defee ñoom ñaar ñu jàkkaarloo donc là c'est très simple noonu ngay di modifier voilà mën nga ñu defar teg ko jàkkaarloo maintenant discussion bi démarre maintenant discussion bi par exemple ñu commencé si kii ndaw sa jigéen ji nga xam moo sol le vert li léegi ñu démarrer par quand drapeau est cliqué su ñu neexee mais donc quand drapeau est cliqué le dialogue bu commencé maintenant topp léegi kii mooy wax donc il faut parler mouvement mais day wax donc mën nañu jël son mën nañu jël écrit donc mën nañoo tester écrit bi ba pare bind bi après ñu def son presque ñooy am soreewuñ benn la rek apparence donc dire pendant 2 secondes ou bien dire jusqu'à la fin ainsi wala dire nangam donc mën naa ko jël bii par exemple dire donc par exemple là le texte nga modifier ko par exemple moom day wax na nga def noonu na nga def yow noo tudd yow nga def noo tudd n'est-ce pas léegi bu defee ba pare mën naa léegi nag pour keneen ki wax il faut kii wax ko ne ko man pare naa maintenant loolu mooy difficulté bi loolu rek la mais du leneen donc kii day bind wax na pendant 2 secondes day présenté wu après wax na ko da ko war a laaj noo tudd n'est-ce pas na nga def noo tudd bi mooy laaj bi léegi nag nu mu koy waxee ne ko léegi tontu ma day envoyé signal nga xam signal même bu ñu doon 7 personnes 8 personnes 10 personnes ku jot ci signal bi rek yow yaay wax donc envoie signal donc événement envoie message ngay def envoie à tous message maintenant message lay envoyé léegi message bi mën na koo def changé renommer message bi def ko nii n'est-ce pas voilà mën naa nag noppi naa wax bu naa te wax lu ma neex laa ko tuddee daal waaw mais message bi nga xàmmee ko donc message wax la envoyé donc kii pour mu wax day recevoir message wax donc dañuy cliquer ci kii moom moo war a tontu donc mooy def quand mu recevoir message wax quand message est reçu quand volume quand voilà envoie tous un message quand je reçois oui pour recevoir message man nga déroulé fi xool message ba recevoir wax bu mu recevoir message wax léegi moom ci lay waxee apparence mu daal di wax présenté wu moom it donc bu la neexee ba dee texte daa gudd nga changé fii temps bi wala nga jël beneen n'est-ce pas donc là il dit voilà moom mu wax maa ngi jéggalu alhamdulilah ça va bien ça va sant rek ça va sant rek n'est-ce pas daal di wax ça va sant rek maa ngi tudd Nogay par exemple Nogay maa ngi tudd Nogay Seck maa ngi tudd Nogay Seck voilà mën na ko def pendant 3 secondes bu la neexee wala ça dépend car ainsi nii la def daal di pare moom nag bu ma wax moom it même chose répété
envoie message envoie message à tous mais cette fois-ci du envoyer message wax message boppam lay wax donc il va envoyer un message donc tuddee ko par exemple wax mën naa ko defee wax de wala wax nogay wala wax nogay voilà wax nogay voilà yaa koy xool noo ko tudd rek waaw wax de wala ainsi de suite ainsi de suite maintenant il faut nga identifier donc nogay moom wax de la envoyé donc moom mii day ñëw recevoir quand je reçois no wax de quand quand je reçois wax de donc wax de et maintenant su ma recevoir wax de ma def apparent donc mën naa def ici man la astu jaw waaw yeah. Donc maintenant aller ici maintenant après ñu jël test kii donc là maintenant ma testé cliquer sur drapeau waaye donc gis nga voilà fekkee dafa xaw a gaaw donc mën naa def fii def ko 4 secondes n'est-ce pas voilà daal di reprendre def ni prêt maanaam ka def noonu tudd gis nga mu def ça va sant rek gis nga tudd na ngay man la Astou Diaw noonu la dialogue di continuer nag envoyé message kii ñëw tontu ko kii envoyé message ki ñëw tontu kii envoyé message ki ñëw tontu ko donc beneen tuto dinu ñëw ak yéen nu ñuy defee dialogue bi ci kii wala ñu fekkee ne mën nañ ko boole sax je pense war nañoo mën a boole leen lépp li ci biir continuer ko voilà léegi fekkee dañoo bëgg a def nag dialogue parole wax daanaka am ñooyam dañuy ñëwaat ci fii nii donc on repart ça on enlève ça voilà on va reprendre les éléments maintenant on va mettre dialogue bi nga xamante ni nag léegi wax tax la wax parole la donc fii la ñuy commencer événement su drapeau cliquer ñu teg ko n'est-ce pas léegi su drapeau cliquer son damay wax son maintenant comme ñaari jigéen la bu neexee mën naa jël ñaari baatu jigéen teg leen wala baatu xale yow ça dépend ci ñi nga utiliser rek léegi jouer le son jusqu'au bout donc mu wax kàddu gi yëpp soo fekkee jouer son la son bi yam la yam et puis nga jouer son nag kàddu gi yëpp dem son boobu benn la son bii lay def kon bu ma cliquer daw dina xool son bi toq la maintenant bu ma fekkee damaa war a wax nag damay enregistrer def enregistrement voilà léegi ma enregistré nag sama kàddu enregistré c'est un peu lent mais mu kii chargement bi moo xaw a yéex waaw ayca voilà donc mi ngi nii léegi ma dem cliquer ci enregistrer ça va soxna si na nga def noo tudd maa ngi lay siyaar baax a baax jërëjëf sa tur rek laa bëggoon a xam waaw kay léegi loolu mooy enregistrement ça va soxna si na nga def noo tudd su fekkee maa ngi lay siyaar baax a baax jërëjëf léegi enregistré naa son bi léegi su ma ko enregistré ñëw si code léegi nag jël son bi comme da koy gis recording bii la mënoon naa changer tur bi tamit boo leen mais par défaut record léegi enregistré naa ba pare léegi soxna si tamit mooy wax pour ma wax ma envoyé ko ak son même chose événement quand envoie tous à message 1 donc message bi gis nga ça va soxna si na nga def noo tudd donc maa ngi lay jaar baax a baax jërëjëf voilà sa tur rek laa bëggoon a xam waaw léegi message bi ma koy envoyé mën naa koo tudde waaw SMS wala mu tudde ko wala ok par exemple pour dire pare naa ok rek voilà léegi moom mu recevoir ok même principe quand je reçois ok voilà son jouer le son jusqu'au bout léegi moom mu enregistré kàddoom léegi moom kàddoom lay enregistré ma pis fii waaw salaamaaleykum soxna si na nga def maa ngi fi rek alhamdulilah waaw man la Nogay Seck man la Nogay Seck waaw maa ngi lay siyaar baax yow tamit noo tudd ak loo bëggoon ok jërëjëf léegi Nogay Seck pare na daal di enregistré léegi ñëw si code bi tamit donc fii mën nga def ay modification coupé bon peut-être beneen tuto la pour jouer ci son yi def ay montage ak yooyu mais pour l'instant enregistrement direct la
léegi nag ma jël son Nogay Seck bi recording bi waaye léegi pare na su ma neexee tamit envoyé ko message moom mu continuer léegi envoie ko événement envoie message à tous envoie message à tous pour dire wax nga pare nga voilà yéen ñu ko def message mën naa wax pare noppi mën naa ko bindal noppi pour dire que noppi naa voilà léegi moom mu jël quand je reçois noppi quand je reçois noppi toujours dernier message bi rek la fi def noppi et son ma def son voilà record jouer le son jusqu'au début voilà ma def recording enregistré. ça va Nogay na nga def maa ngi fi alhamdulilah waaw man dama doon laajte fii fan la kii nekk xanaa ku bëggoon a dem université fooy jaar ba dem fa foofu laa doon laajte waaw jërëjëf waay dama amoon ay cours yu ma war a defi foofu annulé enregistré en gros. waaw ça va soxna na nga def man de man dama bëggoon a xam rek fan mooy yoonu université bi loolu laa la doon laaj jërëjëf waay ok léegi enregistré sauvegarder léegi donc mu dugal recording bi dégg waaye maintenant lii rek la moo doon tuto bi donc boo defee play on écoute un peu. ça va soxna si na nga def noo tudd maa ngi lay jaar bu baax a baax jërëjëf sa tur rek laa bëggoon a xam waaw. waaw salaamaaleykum soxna si na nga def maa ngi fi rek alhamdulilah waaw man la Nogay Seck man la Nogay Seck waaw maa ngi lay siyaar bu baax yow tamit noo tudd ak loo bëggoon ok jërëjëf rek fan mooy yoonu université bi loolu laa la doon laaj jërëjëf waay